waaw waaw. PDG Djodio Express. dëgg neexul. yàlla na doon ndam ci yow. amiin. yàlla nañ ci am lu kawe sa njort. amiin. yow ragaluma laa jàppale. déedéet. ragaluma laa jàppale. du ma la néewal. parce que film yi amplement. mooy li may wax démb te di ko waxaat tey te di ko wax toujours. loo am ci àdduna sa yar moo la ko may. sa discipline. sa fulla sa fayda ak sa jub. yow buñ la dénkoon 20 millions soxla woo ci dërëm. waaye xool leen bu ma xiisee sama employé damay gaf ak ñoom muy neex lool. muy neex lool. ah waaw waaw. soo ma tegoon stress. maa nga teg ma nit la. dalaa ngay ñëw ci boutique bi di ñëw du jot. yooyu ma damay day ñëw dañuy liggéey muy neex. muy ambiance. muy gaf. parce que yaa ma jàmmal. mënoon nañoo sëy nga la jël ma yan ma fu ma yàlla yegg. waaye nag danga maa jàmmal bàyyi ma sama liggéey. di ma soutenir. tey booy yi ku ci def dara su ma demee di leen corriger sax danga naa ma bàyyi bu set. tu es gentil avec tout le monde. tu es bien avec. yàlla nga am 1000 milliards. ba xam nga day ñëw. day ñëw de barke Mouhamed. yàlla la yàlla dafa jàmm. di remercier sama goro yu ñaawul. ah yéen a baax nag Paa Mori. waaw waaw yéen de yéen ci réew. goro yu meilleur ci yéen. baax ngeen am ngeen jàmm. mënoon naa ñëw ci famille bi nag ngeen sonal ma. wala ngeen teg ma stress. def ma guerre à distance. waaye laaw la teg jàmm ak salaam ci yéen. yal na leen yàlla la fa cat. waaye leen ak seen càmmiñ. yàlla bu dara xeex seen diggante. waaye nag le meilleur pour la fin. damay gërëm sama employé ñaaw yi. groupe Djodio Glow sama assistante yu ñaaw yi. yéen li ma leen bindal démb. je vous aime tout autant que vous êtes. yéen li may xoolee sama doom ji laa leen di xoolee. yéen samay rakk ngeen. yéen samay doom ngeen. yéenal man ak yéen. commencé bi sax. li ma bëgg ci yéen namm ko ci yéen dafa guma 1%. te balaa ngeen koo xam décembre jot. baax ngeen ne man ak yéen du yomb. baax ngeen ci man. tey Djodio Glow su yéexoon Djodio Express bu ñëw. waaye yéen a jàppale. mënoon naa leen bàyyi sama boutique ngeen may sàcc ay 10 000 ak 5 000. dëgg la. waaye defoo leen ko. chiffre d'affaires bi bu wàccee sax seen yaram du neex. yéen loo leen ma liggéeyal xeeb ko. loo leen def ci man xeeb ko. yéen ku ma tudd leen ku ma laal leen. bëgg ngeen ma ba ma xam ko. ngeen yëpp ma ba ma xam ko. moo tax vous êtes mes petites sœurs. yéen ay assistante ngeen. na tàkk di gërëm tamit livreur yi nga xamante ne ñoo intégré Djodio Glow déjà di leen wax félicitation ngeen gën a góorgóorlu gën a jàpp gën a téye yàlla suñu borom bi yombalal lépp ci yéen di gërëm sama employé yëpp parce que yoruma tamit ay employé yu jigéen kese yor naa tamit ay employé yu góor macha allah maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di nuyu ñëpp ñi fi teew samay xarit samay am di jàmm influenceurs et photographes sur internet ñëpp ñi ñëw vraiment kontaan naa yàlla mi am fay yàlla na leen fay. Djodio man nga fàtte.
Louga mi toog lu mu am daf koo mérité parce que ñun lépp lañu fay mais ni mu mel nii changé wul benn yoon li ma lay wax chaque jour moom du koy wóor boo ko xoolee da nga koy xam parce que fii àdduna bi toll la kuy defal nit sax da nga koy xalaat mais ngi loo ko defal dara bu koy xalaat parce que daf la koy fay te yow loo am mérité la dama koy wax ci kaw ma fekkee ak nga ñàkk a fekkee dama koy wax parce que loolu laa fekkee alal boolewul ànd bi boolewul mais sa xol nga àndee ak koo mën ci àndal ci àdduna te lu nit di am lu baax ci réew mi da nga koy am man maa ko wax parce que baax góore nga Mame Diarra looy defal nit doo ko wane lu koo bindal chèque mu yaakaar ne moom moo ëppale parce que sa xol ngay demee yàlla na la yàlla fay sa xol dama ne woon lii mënu woon ñàkk moo ko dégg dëgg rek nga wax ndax man employé laa ba pare njëkkeen laa kon xam nga man instant bi bu ma def bay taaye naa ci barke alxuraanu karim waaye nag instant bi damay wax ci turu waa Djodio Glow ndax ñoo ma yónni di la wax ñu lay sant di la gërëm su ma paree ci yow nag damay wëlbati ko ci sunu mag Fall Moori mi ci Ndar Moori mi ci Waalo Ali Penda Balla Bay ma ku ma sàññe ba diggéen mi ci Waalo Moori ba fu ma taayee bàyyi mënoon nga fuuy mbaa nga beew mais defoo ko de Fall Moori daaw bi bëgg ñëpp a ko bëgg mayam foofu nag ci mbirum rak damay ñëw nag ci turu employé Louga yow ñun amuñu sa fay